gis koo xam ne day yor lu na gaañ waaye du tàll yàlla li mu ne ko moom tàll na yor na dara comprendre léegi nag ñoom ñaar moo tax fi mu ne seen toogaay bi fii pour jëlee leen fi du yomb ndax bu dee xam-xam ne kii mënoo ko wax lu ko raw mënoo wax lu mu xam mais bu dee jëf li kii mënoo jëf lu mu xam lu mu mënta jëf waaye léegi nag bon boole ji wax ji ak jëf ji li gars yi naa kuy dóor moo mën kuy saaga waaye kuy dóor di saaga nag jax na ñoom ñaar nag noonu doxe léegi li ma di dégg kay mooy ñu gën di bàyyi xel ndaw ñi nag bokkut ak saa boo woote nag ndaw ñi ñëw toog nga wax ñu tàccu nga dem ñu dem wala boo bëggee def campagne woo xale yi jox leen ay oto ñu yëg ci foo dem ñu yooxul la kii nga di déedéet damaa bëgg responsabilité yi ñuy joxe ñu ciy jox ndaw ñi ko doxal seen bopp ñu xam ne lii ndaw a ko war a yor ñu jox ko ko te buñ ko joxee tamit la ko war a accompagner moo xam financement la moo xam matériel la ñu jox ko ko donc foofu laa leen di woo di leen war encore ci ñi créer ay projet yoo xam ne ndaw ñi dañ ciy liggéey. mais yow présidence xanaa déggoo li mu wax. waaw loolu ñoom tamit sagam ñoom di gën a président ci wàllu nga xamante ni employé des jeunes yooyu affaire yooyu. ah est ce que ñoom xalaatoo ni loolu nga bëgg a wax. ñoom karbal nañ ko ba tënk ba teg pour wàllu employé yooyu. waaw bu fekkee demee na noonu alhamdulilah ndax li ma bëgg naa bu fekkee ñoom xam nañ ko ba noppi kon différé ka ci des. ndax ku mel ni coow moom sax mu ngi góorgóorlu ndax bari na ñu ma xamal sama bopp ñoo xam ne ñu ngi liggéey am départ yor kër te moom moo leen am bés te yàlla dogal na moom bu lay liggéeyoo bu la wóoloo daanaka du la sonal ci dara tey dina la fay boo xam ne wala dina la jàpp noo xam ne ku ñëw dina xam ne ci jàpp na mais nag du tere da ngay góorgóorlu li ci caw yi def nag suñu faru def ko ci damaa bëgg nag moom mu gën cee def parce que am na loo xam ne moom ci boppam sax mënu koo def ci jëndi boppam waaye day xam ko am relation bi mu dem ci moom defal ko xam nga ginnaaw moom jege na président jege na keneen nag jege na keneen day war a góorgóorlu ba jeunes yi nga xam ne ñu ngi ànd ak ñoom koo ci xam ne jàng nga ba noppi war a mën a liggéey nag te mënoon koo liggéey ñemee àndal te doon ay patron doon ay kilifa comme ci gis na yow wàll gii sa wàll la te yaa ngi ciy jëlee mun na la ba nga naa nga ne ko man de am naa ndaw lu ne sama dëkk loo xam ne mën na lii ngay def damaa bëgg nga dugalal ma ko fii muy def mu lay defal lii bu ko defee mu di ci jëriñu kooku da ca jëriñu foofu laay waxe parce que tey moom ci boppam xaj na amul doole yoo xam ne mën naa créer ay emploi yoo xam ne ñëpp mën nañ ca liggéey waaye nag relation bi ko yàlla jox war na di ci mën nag weer wu dee wala ñaari weer wala ñetti weer yu ne nga gis koo xam ne am na nit ci am na xëy ci moom lay jaar def na ci nag yu bari nag ndax avant sax ab Macky Sall ci jamono Abdoulaye Wade moom wax na ma ci boppam ñu bëgg ma téeméeri nit fande yoo xam ne ñu ngi liggéey jàngale ci loxoom la ñuy jaar waaye nag def lu baax doo def tey suba nga bàyyi ginnaaw moom fi ne day politique ci at mu jot bu élection ñëwee mu laaj nit ñi ne wateel leen ma xam nga du ne wateel leen ma ba weesu de bu leen ma wateelal day ñëwaat ne wateelaat moo tax moom itam bu defee lu baax dana ko yem fa dana ko wax defaatal parce que koo xam ne boo soxlaa ci moom ngay ñëw na ko jox ma ndombal tànk gi nga mën laa liggéey bi saa ba la joxoon ndombal tànk ba lépp nag sañ na nag di la wax nag la nga ma waxoon dama ko liggéey dee ko liggéey soo ko liggéey mu taxaw ne la nga ma waxoon defoo ñëw ba ngeen ma falee dugg na liggéey waaye bu ñu paree même lan la wax sax ba ko fàttalee ñu meeral man nag bu ma ci mere moom baax waaw Moussa jërëjëf li ñu wax rek mooy xam naa ni faw ñu joxe sa kàddu bu mujj ngir sa diggante jànkati xasida yi nga xamante ni ñoom nga bokkal géew bi nekk Xombol ak jumaa ji nga xamante ni wax dëgg yàlla mooy jumaa Serigne Touba nga xam ne lépp lu fay xew-xew wàllu diine ci wàllu murit fa lañ koy yóbbu di ko fa defee bëgg nañ tamit nga joxe ci sa xalaat bi nga xamante ni am nga yaakaar ni bu ñu ko defoon dina gën a taw feexee ba ëllëg si biir murit yëpp dinañ ànd ak mbégte ci wàllu jumaa ji. waaw jànkati xasida yi ci lay jëkke njàngum xasida ci barkeeb Serigne Touba ak mu mbaaxam moo tax mu dem ba doon métier waaye daa doon métier moo xam ne nag doo xëy dugg ci la ca nit ñi di am nga am ko moo tax man su ma sañoon jàngkat bu ndaw boo xam ne dangaa dugg ci njàng fi da ngay am métier soo jàngee soo jàngu dem liggéey waaye am sa mu baax ak sa marakis yu baax ak say weer ak sa kurus di taxawal bu jàng amee nga jàng bu jàng amul nga dem tëdd na la yomb bu ngeen xam loolu yoru kër na ngay dem jàngi métier wuy leen Moussa jànkati xasida yi waaw dañ jàngi métier ngir ëllëg ngeen mën a yoroo seen famille yoroo seen bopp waaw du ngeen laaj kenn dërëm Moussa li may wax foofu mooy maanaam bu fekkee yow dem nga ba njàng mi nangu la nga xam ne bët bu set yaa ngi fanaan programme kooku moom si nit ki moo mën am jàng ne boo nox waaye bu fekkee yow boo jàngee lundi mën naa am lundi ngay jàng yoon
léegi nag diggante ñaari lënd yooyu yëpp nga bëgg koo tënk kooku mënul na fa ngay mujj mooy patron boo gis mu yor dara nga dem ci gërëm di yëkkati nga def ci loolu amul chance jànge saal yi moom ñaari ñàkk personnalité la ku koy waral ak it nit amul xew waxu la ko nga toll fi ci diggante ba yëkkati ngir bëgg mu jox la dara loolu siif na nga ko baax loolu nag boo ko bëggee bàyyi day fekk nga am métier moo xam ne boo jàngiwul dem ci métier ma boo demee ba jàng mi tënk la nag nga dem xam ne jàng mi tënk na la boo la nga tay am mooy remplacer fuuf di newoon ci métier bi xam nga leer na te it ñi jàngiwaat xasida yi te di ko xool bu baax te bàyyi di jéem a wooy loo xam ne xamal lu mu doon ak di jàng-njàng moo xam ne da nga koo dégg te gisoo xasida gi parce que léeg-léeg ngay gis koo xam ne faute muy def la ko waral mooy xasida gi da koo dégg mokkal ko te xamul te gisuko da ci am loo xam ne nag yow boo jàngul arab da nga war a dem di xool ba xam ne lu mu doon dina ko jàkk bu léegi ci wàllu jumaa ji nga xam ne ñun ñëpp ko bokk muy dox defe naa ne bu ma juumoon fan yii ci gannaaw sànq am na benn imam bu ñu ci dolli loolu dolli ma rafetlu parce que jumaa buñ fa dee julli yow ma ñëw di julli si war nga boo jullee ba noppi am benn leçon boo ko yóbbaale waaye imam boo xam ne day xutba ci li muy xutba lam cee xam ne rek mooy alxadis par na ji nga xam ne léeg-léeg sax day ittaqoo laa lay wax ñun nit ñi naa andi ragal leen yàlla nga naa andi parce que xam nga lu muy wax xutba bi na ko ki koy jàng di koy jàng ci arab comme ni ko diine wax ban ko ñu jàng ko ci wolof ñi nga xam ne ñëw nañ julli si xam ban leçon lañ leen jox waaye ñëw allah moom mu jeex kooku yow di nga julli de mais xutba amoo ci benn njëriñ te xutba bi daa bokk ci julli kon loolu man koy bàyyi xel la nga xam ne dafay dugg nag ci xaalis bari na ay coow parce que Antoine seen waa ji maa ngi koy remercier ci wet boobu di ko sant di ko gërëm ndax xombal la dëkk donte nag bari na ay doxalin yi mu dox yoo xam ne ànduma ci jumaa ji Moussa waaw noonu ci laa jëm waaye damaa gis ne saa bu ñëwee xombal moo xam jumaa ji la moo xam leneen moo xam dafaa ñëw ci jumaa ji wala dafaa ñëw leneen su ñëwee liggéey jumaa ji da ngay digg mu jëf ci jëf joo xam ne ku dem mu sa xol dana ci seet ndax fi mu ne nii yow li nga war a def te mënoo ko def soo gisee koo xam ne sa ab taalibe la comme yow ñëw def ko da nga ko tey sant gërëm ko jëf te gis naa lam fay def waaye loolu mu fay def it bu mu fab di gars yi ndax danga xam ne àndoon ab taalibe la boo xam ne dafa am lu mu yor woon ko bu jëkk te da ko yor léegi nii mais mën naa ci kanam day dañ am na ñoo xam ne ama Antoine ñu ngi woon ci jumaa ji pendant Antoine ñu ngi ci jumaa ji après Antoine ci jumaa ji la ñu ne kon bu fa Antoine ñëw joxe fa fukki million am wala ñaar fukki million am mu ñëw ñu fàtte Matar Fall ma nga xam ne avant ñuy xam Antoine mu nga fa doon majjal lu na mu di ko def ñu ñëw ba bés boobu ñu naan Antoine fàtte Matar Fall loolu du yoon yàggee Matar bi si boppam gars yi nag xaalis daf leen tiital ñaare ba loo leen mën defal loo leen mën waxal ci lu baax ngeen soxla bu nit ñëwee jox leen benn million ñu teg la ne fàtte la loolu du ngor parce que jumaa ja dem ci doon liggéey lu nañu daj ko sax avant Antoine daf ñëw ak leneen ngay keneen léeg-léeg dafa ne da ngay dem ñaari rakkaay yi 27 juillet bi bu ñëwee suñu toog man war a waxtaan sax parfois duñ ko waxtaan tuuti lañ ciy wax mam Cheikh Rafal noonu waaye dañuy ne ci diw jox na fi nangam diw ñu ngi koy sant diw yàlla na gudd fan dugg na fi génn mais avant diw moom ñaan noonu kon nag kenn ku nekk la nga jëf nam toll ci lu baax na nga sant cant ko toll noonu ban ko doxal nag waaye nag duñ fàtte dégg loolu daal la amal lu ma bëgg a wax ndax am na ñoo xam ne ba dara du dara ñu nga waxoon ko du ñoom ñogi ci après ñiit dañ fay nekkaat kon ñooñu bu kenn ñëw indi fa dara ba tax ñu bala fa waaye suñu tubaab yi nga xam ne tamit moom jumaa ji lu ci nit def moom la fay defalit bu nit indi fa jumaa ji lu tax ñu fàtte loolu la am na ma bëgg a wax